benn xewit bu bees mooy ñiy commencé nag léegi di julli ci làkk wa nga dégg yow bi muy julli ni mu ko firee bu taxawaatoon di wax du ko firee waat noonu te premier rakk bi ak deuxième rakk bi moo ko wane bu ci ne ni mu traduire bi mu ñëwee am na baat yu mu yokkaat ci bii te newul woon ca bële alquran kenn du ko jullee di ko firi ci làkk wa nga dégg ñooñu dañoo alku ay nit yu alku lañ ak làkk wuñ ko mën a firee nag jaruñoo roy jaruñoo xool jaruñoo déglu ay shayatin lañ la yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne diini di dina xaaj juróom-ñaar fukki xaaj ak ñett juróom-ñaar fukk ak ñaar yépp safara lañ jëm ñooñu benn xaaj lañ ci ñooñu mooy ñi ñëw bëgg am dégginu comme nit ki day jéeyanteeg yàlla kon dafa jaadu nag li muy jéeyanteeg yàlla mu xam ko waaw loolu dëgg la mais da koy jàngi léegi moom daa bëgg ci biir jéeyante gi nga di ko wax ci làkk wi nga dégg waaw léegi su imaam ñëwee di wolof taxaw di julli mbooloo mi yëpp topp ci ginnaawam ñii di wolof ñii di séeréer ñii di tukulóor ñii di soose ñii di joolaa ñii di saraxule waaw imaam bi di traduire ci wolof te maamum bi déggul wolof moom joolaa la waaw ndax moom it kon du jël di traduire ni imaam bi di defee ci joolaa saraxule bi def ko mbaa jàkk yi kon daanu dem ba yàgg julli dana fa amati loolu mënul nekk alquran la ñuy jullee kenn du ko firi diine dem na fu ne ci àddina bi ci siècle bu mujjee bii la ñu mës a gis mbon aku caay-caay ak mbon gu mel nii mooy bëgg a walbati diine ji dëpp ko ku nekk di ko dund ni nga ko bëggee yow loolu lu ñaaw la lu alkande la waaye nag dafa am loo xam ne dafa ëpp a seetaan am nga man fi àddina bi jëm wax dëgg yàlla d'accordu ma mooy lu neex waaye rek def loolu warul ne am na ci yoo xam ne nii moom dëgg-dëgg dañ ko war a arrêté parce que nit buy def loo xam ne yàq la dañuy téye loxoom ne ko bàyyil yàq bu téye googu amul bis bu yàlla di duma ñëpp lay duma yi nag ndax fii la ndax bàmmeel la ndax àllaaxira la yàlla rek a xam lan moo nekkoon seen responsabilité ci bi ngeen gisee kii di def mbon gii lan moo ci nekkoon seen taxawaay ñu ne ko dara xanaa seetaan rek yàlla ñu yàlla musal ci ñu mel noonu